mbokk premier G seen mbokk seen xarit docteur Baba Dior Diop mu dugg si comme ni ma ko daan waxee ci panel bi di leen nuyu bu baax di leen siyaar di leen balu ax bu baax di leen baal di saako ci yéen ñaan di leen ñaanal aussi di yëkkati kàddu cant rek ak ngërëm ci sak bi ngeen xam ne def ngeen ko jëmale ci suñu jëmm ju xeebu ji mooy jël li nga xamante ni vraiment mooy première génération seen daara ngeen teg ko ci suñu loxo te xam ne aussi lenn la loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk ma am yaqin que ne kenn ku ci nekk ci ñun war na ko mën yor te jàpp naa ne ci biir association bi aussi bari na si tey ñoo xam ne xëy na sax seen taxawaay ak seen yéene ak seen mébét romb na lu bare sama bos et que méngoo nañ ñoom ak prototype bi nga xam ne war nañ ko mën a yor ci anam yu mucc ayib kon nag damay jàpp ne lii cër la yëg-yëg la responsabilité la ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax di sant yàlla nag mi nga xam ne moom moo ñu fi bàyyi depuis 1987 ba léegi ñu xamante yàlla dogalit ñu ànd yàlla dogalit ci ànd boobu it wax dëgg fa yàlla am ñu ci rot ci diggante bi yegsi wuñu fi ñu leen di jaale bu baax duñu lim ñëpp ndax ku lim juum waaye bu ñu sante yàlla julli si yonent bi ba pare ñu sant nag suñu wéyjur ñun ñu ci ëpp nag boor ba nu féetee wax dëgg fa yàlla suñuy wéyjur sonnoon nañ ci ñun lool ci éducation lu nekk dugg nañ ca ba yàlla def ñu yegg si fii bi yàlla dogalee ñu dugal ñu ca l'école ba ñu jàng ba yegg si fii nekk ci CM bi yàlla boole ñu ci benn période boo xamante ne ni soxla nañ tàggat ak suñuy professeur yu xereñ yu baax ñu ciy profito di sant suñu professeur Michel ak suñu professeur Sall bi nga xam ne ñëwoon nañ fekkee mbir mi taaral ko di leen ñaanal yàlla bu baax yàlla guddal seen fan moom ñëpp ñi nga xam ne ni ña nga fa ñu jiitu it yàlla yërëm leen di wax ne au-delà de la réussite nga xam ne tey bopp yi nekk ci première génération yëpp témoin la ci ñoom seen réussite seen mission au-delà de ça li ñuy magnifier mooy le prototype de personnes qu'ils ont fabriqué et que je pense que boo xoolee première génération kilifa yi fi nekk yar biñ am tolluwaay biñ am dayo biñ am ak fi leen yàlla teg yëpp ñu wàcc seen bopp nga xam ne ñoom au-delà de l'intellectuel qu'ils ont formé ils ont formé un prototype de personne universelle boo xamante ne nii vraiment fu mu dem war nañ ko mën a wane sant leen bu baax ñoom suñu professeur yooyu ñaanal leen di sant gu am tàmbali te amul àpp l'ensemble de l'équipe de la première génération bi nga xam ne ñoom ñooy manager woon groupe bi depuis at yi yëpp wante beral ci nag ngërëm ki nga xam ne mooy le président Sidi au-delà du fait que mooy yor association bi ci conditions yu xaw a difficile depuis boobu léegi moom dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla ma ngi xarañ teg ñu xalaat ko mettre ko en œuvre dox ci nag macha allahu ba mu yegsi fi mu yegsi mu am réussite totale parce que au-delà de ce qu'on peut montrer comme réussite matérielle il y a ces relations-là il y a 135 personnes qui se sont retrouvées du coup ci biir retrouvailles yooyu ay xaritoo am ci biir retrouvailles yooyu ay mbokk am ci biir retrouvailles yooyu ay diggante yu yàgg yoo xamante ni suul woon na feeñ ci biir retrouvailles yooyu yeneen connexion xew ci yeneen mbokkoo xew ci kon je pense que loolu ku ko taxawal ba mu yegg si fii war nañ ko sant gërëm ko sant ñëpp ñi nga xamante ne nii ñoo ko doon jàppale liggéey bi ba mu yegg si fii ba nga xamante ne nii tey yàlla dimbale nañu ba ñu mën a jëlaat association bi tegaat ko ci yeneen loxo te ñoom du tax ñoom ñu génn waat seen loxo ndax dañuy continuer di wéyal ci association bi soit directement soit indirectement kon ñu ngi remercier bu baax équipe sortante bi di wax rek naan li nga xam ne nii nag moom lañu war a taxawu tey muy association bi damay faral di wax rek naan c'est le Sénégal en miniature en termes de ressources endogènes
mais en terme aussi de personnalité yi nga xam ne yàlla dogal na ñoom ñi ngi ci biir association bi kenn ku ci ne fa nga nekk yàlla dogal nga am fa tey taxawaay bu am solo boo xamante ne nii loolu rek defar na Sénégal waxuma la ak defar association bi waxuma la ak defar Jolof kon donc richesse boobu nga xam ne nii suñu borom may nañu ko te demuñu fenn defuñu fenn ci li ñuy gën a sukkandiku war a mën a jëmale kanam li nga xamante ne nii moom la ñu yàlla boole te richesse boobu leen nag defe naa ne yàlla dogal na ginnaaw ba nga xamee ne nii tey mu ngi ci biir association bi tey am na ci ñetti catégorie li ma koy wax nee naa am na ci ñoo xam ne boobu ba léegi xëy na ña nga ca di ci def luñ mën am na ci ñoo xamante ne nii peut-être que dañoo jàpp ne ca la ñu nekk xëy na kenn yitteewu ko am ñoo xamante ne nii topp nañ xëy na xat-xatu àdduna sax ba xaw fàtte ne am na leneen lu leen fi war kon donc jubluwaay yooyu yëpp incha allahu fës nañ yéene jaar ca loola ba nga xam ne lu ñu moomoon suñu bopp nga xam ne c'est un mouvement endogène loolu mën nañ ko magnifier nga xam ne loolu mën nañ ko promouvoir bu jóg ba pare pour man loolu doy na pour defar Jolof defar Sénégal waxuma la defar association bi kon ñun soxlawuñ à peu près boo xoolee benn apport extérieur en termes d'intelligentsia en tout cas pour wéyale li nga xamante ne ni moom lañ bëgg a doxal pour que suñu association bi mën a gën a dem ci kanam donc loolu mooy li nga xam ne tey si tey de manière globale mooy li nga xam ne moo ñu yëkkati maintenant pàcc yi nga xam ne war nañ see mën jaar ba nga xam ne war nañ yegg si fi nga xamante ne ni foofu lañ bëgg a jëm dañuy faral di wax association joxe ay commission kenn ku ci nekk ñu wax la lan nga war def ñun li ñu wax mooy li ñu soxla mooy ñu am benn plan stratégique de développement boo xam dañ koy arrimer ci suñu mandat en tout cas ci li ñu jàpp mooy que ne évaluation bu ñu njëkk a def à 6 mois lay doon à 18 mois à 6 mois à 12 mois et à 18 mois puis en tout cas en fonction de la durée du mandat 2 à 3 mois avant li nekk assemblée générale bi déjà si wàllu organisation noonu lañ ko bëggee li ñu jóg di def nag mooy commission bi nga xam ne bu ci nekk dinañ lay wax nga defal ñu benn proposition boo xamante ne ni dañ koy calquer si li nga xamante ne ni moom lañ la jox comme ñun suñu orientation nga yokk ci jubbanti ci defar ci delloo ñu ko avant la réunion bi nga xamante ne moom la ñuy tenir et que réunion boobu la suñ ko tenir ci la ñuy def le plan stratégique de développement de l'association arrimé sur le mandat du président muy nekk nag ay objectifs quantifiables en termes de temps et en termes de volume évaluable et accessible loolu lañ soxla vraiment soxlawuñ départ ci jëm ci ay objectifs bateau yoo xam ne dañ naan lii mën nañ ko après on se rend compte au cours de l'évolution que c'est extrêmement difficile à atteindre loolu daal de manière globale loolu lañ soxla boo jëlee secteur bu nekk nag am na li nga xam ne ni moom lañ ca bëgg tey boo jëlee par exemple li nga xam ne ni moom a gën concerné mooy secteur mooy commission sociale boobu la nga xamante ni moom moo dëxëñaale santé am na ay jéego yu am solo yu mu def wante yaakaar naa ne santé tey am na lu fi nekk rôle association bi ci li fi nekk ak yan connexion la war a mën a am ak lan lay war a mën a proposer ci wàllu santé ak la nga xamante ne nii tey si tey moom la gis ñun ñu fi toog yoxe ay bët di xool xam ne fii ak fii manqué ne fii ak fii war nañ fa yokku loolu dañ ko def si kayit bi nga xamante ne nii bu ñu ko joxee commission sociale ak santé ak fu mu war a dem ak ñu war a wax ak ñu war a am benn plan boo xam ne dañ si dellusiwaat gën ko leeral ba nga xam ne ni ku ci jot dana xam ne lii kat association mën na ko parce que man li ma ñor mooy nekkuñu di jaay nit ñi ab rêve c'est-à-dire il faut qu'on parte sur des choses yoo xam ne c'est accessible mën nañ ko ñu dox ca loola ñun personnellement am nañ ci projet yoo xamante ni avant association bi amoon nañ ko ñu nekkee ci association bi amoon nañ ko peut-être benn tremplin lañ soxla woon pour mën ko joxe au niveau maintenant de l'éducation am na loo xam ne vraiment association bi day daw dem ca loola parce que 60 à 70% membre association bi yëpp ci éducation lañ bokk au minimum am nañ ci ñaari inspecteur enseignants yi bari nañ am nañ ci principal am nañ ci ay directeur d'école je pense que liñ leen soxla ñun mooy trépied bi amoon yokk ci beneen
ay l'école les acteurs de l'éducation l'IEF l'IA mooy ñi nga xam ñooy kilifa yi trépied boobu ñu yokk ci beneen mooy association bi tey ñu dam ay proposition yoo xamante ni dafay nekk beneen pied bu ñuy apporter en tout cas au niveau local dans un premier temps donc ñun dañuy gàddu ay aujourd'hui la mission en tout cas d'un partenariat public-privé pour l'excellence de l'élève foofu leen jëm donc jéem a organiser lu bari ci wàllu compétition jëmale ci naka la ñuy saytoo ak naka la ñuy magnifier l'excellence mais autrement ci biir année scolaire bi yëpp dinañ dee organiser des compétitions ci domaine scientifique et littéraire yi ak année scolaire bi ñu xool naka la ñuy tànnee ci domaine bu nekk kan moo ci meilleur donc c'est un peu prétentieux nag di wax programme éducation pour un médecin dans un panel boo xamante ne ni y a des inspecteurs des directeurs d'école ak yooyu moo tax ma reste ci généralité yi incha allahu cours de vacances yi nga xamante ni G1 moom moo koy moomal boppam loolu moom bu soobee kii maye bu niñ ko allant jusqu'à maintenant la future école d'excellence bi nga xamante ni G1 da ko fii teg compétence yi mu ngi fi bëgg bi mu ngi fi la demande est là donc on va aller vers ça bu moyem foofu éducation boo jëlee commission bi nga xamante ne nii bu bees lañu arrimé ko ci yeneen commission yi muy commission sportive commission boobu boo xoolee yàlla daf ñu may nag wax dëgg fa yàlla ressources humaines yoo xam ne ni tey dans le domaine par exemple de l'athlétisme le président de la fédération fait partie de notre association et on a un arbitre international et national donc on a des compétences dans ce sens-là on a des professeurs d'éducation physique lu ñu proposer dans un premier temps inchallah on ira vers ça c'est de créer des compétitions de détection en tout cas sur le plan en tout cas de l'athlétisme parce que yeneen ñi mu ngi fi peut-être ñu xool luñ ci mën a yokk wala dara wante en tout cas bëgg nañ de manière symbolique chaque année ASC yi ni ñuy organiser seeni compétition bu ñu xëyee ñu mën a def des journées d'athlétisme pour que ñun ñu mën a bénéficier wu comme ni ma koy waxee ci kenn membre association bi nga xam ne xerenteem ca loolu la ne ñu mën a ko bénéficier wu population Jolof même foofu bu ñu duggee ci wàllu relations extérieures muy commission boo xam ne nii dama ko mettre sur place vraiment pour tendre la perche et tendre la main en tout cas à la diaspora, tendre la main en termes de réflexion, en termes de stratégie de développement, en termes de recherche de partenariat, en termes d'acquis social, mais leur tendre la perche aussi pour que ñun ñu permettre leen de manière bilatérale suñu amee yeneen ñun xalaat fii sur le plan local nan lañ koy mën a doxale wey donc de manière globale mënuñu def survoler toutes les commission bu nekk ñu xalaat lan lañ ko war a defal mais là aujourd'hui on a une vision boo xam ne ni ce sera que commission bu nekk dañu dellusiwaat jox ñu ay proposition si kaw proposition yooyu la nekk ñu arrimer ko ci li nga xamante ne ni ñun moom dañ jàpp na mooy suñu plan d'orientation pour pondre un document qui sera le plan d'action de l'association des anciens élèves du CM de Dara donc foofu laa bëggoon a tëjee di wax rek neen lu mu mën a réussir ñun te réussir ñu booloo nekk benn réussir ñu dara lu nu mën a réussir te fexe ñu suñu juróomu mbokk yi dara du ci yàqu réussir ñu dara ndax ñun ñëpp dañoo bokk nag Sénégal bi ñu bokkee Sénégal ba pare dañoo bokk bëgg-bëgg yéene Sénégal dox bi ñu bokkee loolu dañoo bokk Jolof bi ñu bokkee Jolof ba pare dañoo bokk jàngandoo bi ñu bokkee jàngandoo ba pare dañoo bokk suñu mbokk ak bopp kon suñu góorgóorloo ba suñu juróom mbokk yooyu rek ñu ñoŋal ko jàpp naa ne association bi dana réussir fi muy tëjee rek mooy sàkku ñaan ci suñuy wasila soxna Jaariyatu suñu imam Ali Samb nga xam ne ci groupe bi lañu ne ñu ñaan yàlla rek ba nga xam ne ñun ñi ñëpp te xam naa ne li ma yéene association bi dem am na ñeneen ñoo xam ne ñoom ëpp yéene fuuf que yàlla dogal ñun ñëpp ñu yéene yàlla may ñu xelam ñu mun ko mottali ak mun ko yéene loolu la ñuy njëkk ñaan leneen liñ ciy tegit mooy ñaan suñu borom lépp rek luñ fi def buñ ci gis suñu bopp muy yàlla kese loolu aussi ñu koy ñaan di sàkku ñaan ñu ñaanal ñu ko
di balu àq ñëpp àq di balu ñëpp àq di baal ñëpp àq di wax salaamaaleykum wa rahmatullah